كنا قوقان خال أبو نبدي ñaan di naan Abu mu mujje taalib ak Xadijatu Cheikh al Islam amul morom Baay Cheikh naaw na ay dara lampul Islam leeral nga ko kaddu raxiim jubal nga ko Cheikh na dundu taha fasal nga ko waaw Cheikh al Islam amul morom Cheikh Abdul Aziz ñun waa jamaa ñoo lay gërëm sa jëf ji ñun moo des ba tey waaw Cheikh na buñ la gisul woon fu ñu jëmaa ñun Cheikh al Islam amul morom jërëjëf Cheikh Abdou Ndiaye lii lépp bu leen ko gisee mbokk jullit ñi mbokk taalibe yi xam ne la ma leen waxoon démb bërki démb moom la ñuy waajal ba tey ñu ci biir mission waajal ziyaaru kan Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Al Amthali ibnu Cheikh na Cheikh Talibou ibnu Cheikh na Cheikh Saad Bou xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu war ci ànd ak kan xalifaam bu tedd bi di Cheikh Naama Aydara dafa yeesal la maamam Cheikh na Cheikh Talibou defoon Cheikh na Cheikh Talibou ibnu Cheikh na Cheikh Saad Bou moo woote woon ziyaaru Nimjaan waaye la ca maam su da koy jël te sët mooy doonu maam Cheikh Naama moo woote waat ziyaara Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aydara muy am le 3 juillet incha allahu taala ci woo jullit yëpp ci woo taalibe yëpp ci woo képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammad rasulullah ñu war a dem ziyaara ñu war a dem ziyaara ji naataango Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu war a dem ziyaara ki woon kii Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu woon yaay man maay yem kooku Cheikh na Cheikh Al-Amthali jugu fi bul foog ni jëmm ji wala kaala gi kon nga réere ko moom leer la baatin du xel na nga xeloon Cheikh Al-Amthali jugu fi bul foog ni jëmm ja wala kaala ga yow gisal Cheikh naa ma dem tuufu ji sa bët yi leer nga gis jëmm ji kon xam nga kii leeral bët yi di yokk xol bànneex mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bàyyi Cheikh naa rendez-vous le 3 juillet incha allah avec le khalife général Cheikh Naama Aydara